ñi leen daan bind ci seen i biir seen i téere nag di wax naan l'islam c'est l'opium du peuple, drogue la ci peuple diine, ñooñu juum nañu tey ndekete mooy libéré diine. L'islam mooy libéré nit ñi, diine rek a fi des mën a dimbali nit ñi te moo nuy dimbali ba ci suñuy biiri bàmmeel. kon nag loolu ci réew mu mel nii bi ko sëñ Muntaxa waxee dafa maa dellu si waat ci lu bare cohésion sociale boobu rek la ñu xaj. ñun ay mbokk la ñun ñëpp réew mi jàmm rek a fi war a ne ndax bu fi jàmm amul lii ngeen gis muy am Iran di am ci dëkk yooyu yi ak Makka ren gi ay risques yu mag boo doon xool télé arabe yi ak majalatul arabiya yi dem nañu ba ñoom seen journal yi demoon nañ ba jàpp ne aj ji sax ren du am ndax bombardé nañ biir Arabie Saoudite base américain bu fa ne ca Riyad dem nañ ba jàpp ne du fa am. kon ñun sunu réew mii ñu nekk ak jafe-jafe yi ci frontière bii ñun dañoo am lu ñu doy sëkk ñu war a dajale suñuy pas-pas dajale suñuy doore am lu ñu fekk ci réew mi ba jàmm ji mën a taxaw loolu day bu amut lii jàmm ko waral dafa fekk bomb tàkkut benn oto bu accident rek ci autoroute bi fi mu ne su amee yóbbu fitu ñëpp kon lu fiy wut nag ay bomb wala mu fiy wut fitna réew mi dafa ko soxla wut réew mi daal li mu laaj mooy nanu dajale suñuy pas-pas te doxal jàmm nag mënta judd ci lu dul nu waxtaane ko ak di ko dox ñii nga xam ne am na ñoo xam ne fitna rek la ñuy dox am na ñoo xam ne ci jàmm ñi fitna rek duñ wax lu baax buñ gisee mu baax sax dañuy am problème parce que dafa baax buñ gisee mu normal dañuy am problème parce que dafa normal waaw mais buñ gisee nag ne affaire bi mi ngi am problème pression mu ngi ci dugg mi ngi yëngatu nit ñaa ngi lii seen laaf yëpp fireeku ñuy jaxase rek def ko liggéeyu saytaane waaw loolu gisuma lu ko jar ci àddina amut solo kon li am solo mooy dajale pas-pas yi dajale taxawaay yi